dikkati naa réew mi mbaa dëgguñu liggéey jàmbur l'évidence yéene kaay naan man gannaaw si kilo ngeen saar source a naan kon ñeel kay gannaaw géej gi tribune yéene kaay naan man ay accident daal mi ngi jeexal askan wi démb bu méttee métti ma nga am ca diggante ngeen saar ak Louga accident boo xam ne ñaar fukki bakkan ak juróom daal dina ciy rot te ñu ne dara warul accident bi de lu dul yëpp loo xam ne waroo ko yëpp waaye tam daw loo xam ne waroo ko daw juróom fukk ci doomu aadama mandi la daal dinañuy am gaañu ci accident bi gannaaw ñaar fukk ak juróom yi nga xam ne ñoo ci faatu ñeent fukk ak juróom ñeent ñi ngi ci état woo xam ne maar day taal yi yéen kaay des médias bi naan man maa la koy nittali kay ci bilan bu njëkk bi fukki bakkan ak juróom benn ñoo ca rot daar ci saase ñu ne déetawaay bilan bi daal di yëg ba ci ñaar fukk ak ñett ñu ne déetawaay ñeneen fekki ñaar fukk ak ñett yi muy ñaar fukk ak juróom ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi nga xam ne moo am ni ki démb lu toll ci fukki victime ak ñett ci ñoom xam nañ ñooy kan ak fu ñu bàyyeekoo seen tur ak seen sant maye deret ga nag ma nga mel ni tulleeg maale ca l'hôpital ba lu toll ci ñetti téeméer ak juróom benn ci poche daal dinañ koy dajale nag ngir daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo am gaañu turbine naan man bari nañ te métti na juróom fukk ñoo ci am gaañu ñeent fukk ak juróom ñeent yi moom seen gaañu jéggi na dayoo le peuple quotidien naan man tey lim la goo xam ne foo ko natt ci métti rek weesu na ko lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci bakkan ñoo ca rot bokk na ci xale boo xam ne fukki at la am l'observateur ne ko déet ñeenti xale kay ñoo faatu ci accident yi yuuxu ya xale ya doon yuuxu ca bis ba buñ la koy nittali sa eram day daw mitti na yéeni kaay bi naan man le peuple ne ko ma yëgli juróom fukk ak ñett ci blessé ma ni la yóbbu nañ leen urgence juróom benn ci doomu aadama ñu daal di leen di évacuer ca Saint-Louis ndax nag dañoo soxla ñu scanner yaram wépp fanweer ci blessé fi mu ne ña nga ca l'hôpital bu Louga ñeent ñi moom dañoo sonn ba saa si ña nga ca bloc opératoire yéeni kaay bi naan man néew yi sakkan ba xaj ñu ca morgue ba fukki ambulance ak benn ñu mobiliser leen tribune naan man dara yëpp loo war te yëpp ma ne la ak dawal vitesse woo xam ne waroo ko dawal moo waral lii ndax nag ci carte grise woto bi dañ fa xam le ni la mu war a yëpp mënta weesu juróom benn fukki nit ñu gis ne juróom ñaar fukki nit ak juróom benn la woto bi yeboon war fu ko dijee naan koon salde ak kas-kas day ñoo ci am lim gu faatu goo xam ne ñoo ci gën a bari le libération naan man ñeenti xale faatu nañ ca apprenti baak chauffeur ba ci boppam ñoom it faatu nañ ca moom chauffeur bi ci boppam moo mëntul téye oto bi gannaaw ba nga xam ne la mu doon daw jéggi na dayo di ko daw nag ci taw pënë ba daal di kalaate wata ba daal di dal ci garab daal di këppooti maar de Italie Antoine Félix Diome naan métti na Vox Populi naan kon ñàkk respecté la nga xam ne moom lañ dogal ci tali bi moo ko waral Direct News naan kon blessé yi bari soxla taxawu urgence ñu dem ci l'hôpital bu Louga boo xam ne daanaka moo gën a wopp ña fa ñëwoon l'hôpital ba amul scanner service d'accueil d'urgence ba doxul banque de sang ba waxaale wuñ ko ca saa si taxawu malade ya doon jaxan na ma Bougane Gueye Dany ci tribune yéen a kaay naan ñun sunu xalaat moo di kenn deful lenn ma ne la ngir daal di dakkal faatut bakkan yi nga xam ne sakkan na te am ci réew mi Le Soleil naan kon président Macky Sall ma ngay jaale de ma nga naan maa ngi massaw ña nga xam ne ñoo ñàkk seenu bakkan Bougane Gueye Dany ci tribune yéen a kaay naan dama ne dakkal koo gën accident ñi bari nañ ci réew mi sakkan nañ lool bakkan yaa ngi rot sunu doom yi bu nu faatuwul ci wax yi ñu ngi faatu ci accident ma ne la lii ci boppam moo doy ci réewum Sénégal démb ngeen saar la yàggul dara si kilo la woon ca Kaffrine ñu ne déetawaay ca géewul lu toll ci lim juróom-ñaar fukk ci bakkan daal di cay rot njiital gëm sa bopp ne bakkan yi rot ci tali bi ñun askan wi nag ñuy gis ne dafa mel ni nguur gi deful génn ak pexe ngir dakkal accident yii nga xam ne mi ngi jeexal doomu aadama yi toog nañ ci taabal jëli mesure ñaar fukk ak ñaar ci mesure yoo xam ne ana fuñ ko def ana jëf ga Amadou Ba ak ministre des transports ma ne la taxawoon ci kanamu sénégalais yi naan leen dana dakk ndax nag lii daanu ko jëfee fan la jëf gi am bugaan naan ku yóbbul fi daaw sa bopp maa ngi jaale askanuk Sénégal di jaale ñi nga xam ne ñoo faatule di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ca am ay gaañu ñu tane ak jàmm waaye réew mi ci boppam ña ko jiite bàyyi nañ ñoog yàlla wala l'évidence yéeni kaay naan réew mi bari ay jafe-jafe xoolal jafe-jafe ndox mi Sénégal ci boppam bu tawee ñu daal di xuus yi ndox goo xam ne maar day taali te ma ne la ONAS deful lenn ngir daal di jàppale askanu réewum Sénégal ñuy dund jaxannama goo xam ne ndox mi di tongal askan wi banlieue bu Ndakaaru moom bu wisee ñuy dund jaxannama ndox yaa ngi ni xuus ci Ndakaaru jël jóob ni xuus ci biir réew mi ma ne la waxtu wi laaj wa mooy année ONAS source a naan kon moo taxit xale yi bëggatuñu toog ci réew mi ña ngay daw di wuti ëllëg goo xam ni moo gën a ñoŋ gis nañ ni màngaan gi ci boppam muy ci géej gi muy ci yoonu suuf gi Sénégal daal moo ci jël raw gàddu ga le thème mooy yéen kaay naan kon te barza wala barzaq gi ku ci mucc noo demaatee ngay daal di xool l'observateur naan kon mani la kii AVC la am jaay lépp lu mu am dem yeggul te nee na bu gisaatee yoon demaat Maguette Gueye njiital car rapide prestige ci la mandat yéen kaay naan xale yi nag dafa mel ni ñoo yey de ndax nguurug Sénégal nag tegul génn politique boo xam ne tax na ndaw yi am yaakaar ci ëllëg Sénégal mën naa ñoŋ xam nga xale yi buñ leen wanoon loo xam ne ëllëg mën nañ jàpp ne Sénégal dëgg-dëgg buñ fi toogee te na ñoŋ xale yi dañuy
ñi daal di dëju waaye nguur gi deful génn ak jéego jéemul dara ci xale yi bàyyee leen seen bopp ak seen cëggal guy xale yaa ngi tuñal xale yi Sénégal ku leen yedd yërëm leen a ko gën ndax méttit gi ñuy dund ci réew mi métti na te yaakaar sax ma ne la buñ ko amoon ne méttit gi ëllëg dina jeex xale yi toog waaye googu la yaakaar Maguette Gueye ne moo amul ci réew mi Thierno Mbengue mi jiite mareyeur yu Sénégal yi ci turbine yéene kaay naan nguur gi ci boppam moo war a jàppale xale yi ci lu ñuy duppee aquaculture réew maa ngi dëgg liggéeyu jàmbur accident ngi di faat doomu aadama yi ndox mi ni xuus ci réew mi fi mu ne kenn amul foo jaar ñu ne déeta waaye xale yi ñoom ne toogunu ci réew mi dañuy màngaani waxtu woowu la mandat naan man ña nga xam ni daal na muñ dara toog nañ ci système bi defar leen defar seeni njaboot ñoom ci boppam ñoo bëgg nag yootuwaat réew mi fanu jaaroon ak réew mi caxat-caxatee alalu askan wi jël seenu moomeel def ci seenu gafa ñii ñoo yootuwaat réew mi tribune yéene kaay naan maan moo taxit procureur Aliou Ndao ma nga naan corps de contrôle yi ci boppam ñoo war a dem nag yër cré yi ci boppam lan fa def ak liggéey ban ko santoon nu mu ko defee ndax nag dafa mel ni galayaabe daf ci amoon tribune nag maan galayaabe gi kay nguuru Sénégal moo ko dàq F24 ne dina soobu ci campagne boo xam ne day daal di dugg ci biir réew mi fas yéene xool la nga xam ni mooy jaay doole yorin wu bon tuñtuñal askan wi xiifal leen maral leen sonal leen goo xam ne nguuru Sénégal ci la daal di taxaw daaj bu ministère des sports Mamadou Ngom ñaanaan ndaw yi bu leen xaddi xool leen ca Sadio Mané le point yéene kaay naan maan booba Guédiawaye football club ma ngay jax-jaxi ak benn scandale boo xam ne ma nga toll ci téeméer ci million l'observateur naan maan tey la tam xarit su ñii di mooñeke tey ak di togg ñeex yoo xam ne maar day taali fi mu ne daal jéeg ji ci ëpp ñoom jënd lañu taamu traiteurs yi seen business ma ngay dox maar day taali ndax cere tam xarit yamatun ci cere joo xam ne dañ koo bomb ba mu baax léegi nag ñeex ci boppam ñeexum cere ja yéene kaay bi ne ma jéeg ji dañ koy jënd ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm